Bonsoir tout le monde, bonsoir à l'ensemble des téléspectateurs. Ñi nga xamanteni ñu ngi doon xaar suñu émission Mon Avenir. Dem nak demon nañ fi nga xamanteni mom moy Lagros, jëm visiter touti défalé suñu ay introduction ci suñu émission bi nga xamanteni mom moy Mon Avenir. Si c'est li ngeen di gis nak bi ñoo téwo ñoo nañ def quelques pas visiter li nga xamanteni mom moy site bi tak san jot fofu lañ ko jullé. Après nak ñu doon doxantu si nga xamanteni mom moy Lagros, demon nañ fa gis fa ay gaal yi nga xamanteni nit ñi dañuy ñew diko jël diko louer. Gis nañ fa li nga xamanteni mom moy ay moto aussi gaay diko louer di def ay seen business yu ndaw. Si loolu lañu daan waxtaan di doxantu waré di xolalé environnement bi ak beauté bi nga xamanteni tani yalla def naka fofu nga xamanteni mom moy Lagros. Contentement bu reuy nak lañu am de visiter amale fo yenn experience yi ak amale fo yenn vision ak ñeekep ki nga xamanteni rek muso dem fi nga xamanteni mom moy Lagros. Environnement bi dal ni la deme ak ni lañ ko fekke fofu non. Si lool nak tok nañ fa def fa suñu waxtaan bi nga xamanteni mom mo jëmon ci suñu émission bi nga xamanteni mom lañu tuddé Mon Avenir. Waxtaan nañ fa ci lu bari, ay thème yu bari ak ay ouverture yu bari comme li nga xamanteni mom moy ki nga xamanteni amul liggéey té nga nek ci dekk bi mu xaw metti lool mu jaxé lool ñepp xam nañ ni c'est très dur aujourd'hui au Sénégal d'avoir du travail mais ça ne s'excuse pas que nga tok yam sa place wala nga tok ben place bo xamni yow do dem wuti liggéey non la dafa metti dafa jafé mais téwul ni nit ku nek war nga mëna jog yëngatu parce que non rek la nit ñi di amé. Waxtaan nañ tamit ki nga xamanteni mom moy éducation financière li nga xamanteni jeunesse bi problème bu gëna reuy wala bu gëna efficace bi nga xamanteni wala bu gëna important bi nga xamanteni jeunesse bi am naka moy éducation financière. Waxtaan nañ tamit ci lu jëm ci ay éducation financière li nga xamanteni lool moy éducation financière. Éducation financière nak mu nekk li nga xamanteni jeune bo xamni mu ngi liggéey te di am dara rek nga am problème éducation financière kon yow sa yokoté dina jafé wala yow bo yoré xaaliss sax xaaliss bi pour mu jëriñ la dina nekk li nga xamanteni dafa jafé. Waxtaan nañ li nga xamanteni mom moy éducation financière jëmu conseil jeunesse bi nga xamanteni amna problème liggéey ñu ngi ni tay wala ñi nga xamanteni sax ñu ngi liggéey bo démé ba liggéey noy investiré wala loolu mo nekkon suñu premier épisode ñu dem ñu tourner ko fi nga xamanteni mom mo nekk Lagros. Ginaaw lool nak dinañ leen bayyi ngeen deglu li nga xamanteni mom moy waxtaan bi nga xamanteni man sekk naka ak sama benn collègue bi nga xamanteni mom moy Omar Nia fofu ci Lagros mu nekkon suñu première édition wala suñu premier épisode suñu em bi nga xamanteni mom lañu tuddé Mon Avenir émission bi nga xamanteni mom gëreum di la jaajeufal yow mi nga xamanteni yaangi sétane suñu émission Mon Avenir di la ñaan ki kay abonné wo ci sen bi nga abonné wo pour bép programme wala bép gi nga liggéey bo xamni ñu ngi koy def diga duggal si nga xamanteni moy suñu chaîne YouTube nga mën ko déglu wala nga mën ko gis boba nak ñu ngi leen bayyi ngeen déglu nga xamanteni moy waxtaan bi nga xamanteni sék naka ak ki nga xamanteni mom moy Omar Nia. Motu présentation ci les spectateurs ak ñu lay sétan tay ñu doon carte émission Mon Avenir. Omar mom ben connection ak suñu nak Masha Allah content nañ lool donc ñu ngi leen ko gisé rek suñu xarit tay ñu and ak mom fi nga xamanteni mom moy Lagros waxtane ak mom suñu premier épisode bi nga xamanteni mom moy émission L'Avenir. Omar Nia wax na nak ci walum entrepreneuriat moy liggéeyal sa bop jëm créer dara benn entreprise wala benn liggéey bu ndaw bo xamni dang koy def dang koy jëfé mu lay indil dara. Omar tay dañuy gis benn dafa metti lool pour nga am liggéey. Suñu laaj bu ñeek bangok ñuy laaj Omar jeunesse bi dafa metti ñu am liggéey té buñu démé bu am liggéey sax nan lañ ko wara samé nan lañu wara samé alal bo xamanteni am nañ ko bo paré bo mo nekkon suñu question bu ñeek bo xam dañi posé nañ ko ki nga xamanteni mo na ñu déglu réponse ña mu joggé ci jeunesse bi nga xamanteni muy liggéey am dara way am dara bobu non nañ ko wara liggéey sam sa xaaliss liggéey baxna am ci baxna waye bo amé ba paré noko jëriñu ak nokoy samé ak noko mëni ité lool tamit lu bax kon bu ko défé rek ñu déglu Omar Nia. Même des 1%
Kon sa su nekk rek mi ngi di daal di fal merci beaucoup, c'était votre émission
mon avenir avec Tafa Aki accompagne aujourd'hui de mon ami qui est Hamel Tani Momoy Omania, comme ni que de Guérec, nous devons voir qu'il y a une éducation financière. I lol non dina bax inshallah ñu gëna jëlat ci ta tay dafa nekkon bande annonce rek nekk ben exposition kon ñi ngi nuyu ñepp di gërëm ñepp wa salaam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.